dalam enggak sih aku kena téléphone bi di nga génné ci ni wala ci né ya ma gëna xam nopi da ba paré fi tay génné ci ni tok nga ñew tok tok taxaw tok ni quoi amul lool non téléphone bi di nga génné ci ni wala ci né ya ma gëna xam yi ngay def ni moy lool non
téléphone bi di nga génné ci ni wala ci né amna rom la woy jamm la téléphone bi di nga génné ci ni wala ci né mais do nopi amul nopi mais da ngay nopi mo amul galé la ko fek galé la ko faté non téléphone bi kon mo ab ay tank dem sen keur quoi wax ni ba wonna yalla même loolu ma doon kéral né yeah non ok ma bay bay ma ay jël wal ma ay jël ko jégul man ma ay jégul awa camera yow da ngay djegul ko xamul ko la xamul xam rek mu fa demal ko am djegul ko la xamul boy ma djegul de ay ni tout de ma djegul mais fal est ce que man duma ñew dem dem yow kay di nga dem di nga dem de bay dem de bay ma lay no man senegal man kenn xamul la la quoi no man boy tangal nañ ma sax quoi man talatuma sax deglu musique Senegal ngay gis ko xamantene bay du gëm bopam ku jige kaw yeen di ngeen dem kay tawa camera yow war nga dépasser li yow mag yow bañuy and nit da ngay and ak nit sax ngeen yag ko xamantene ñew tuk ci kon bi dem kaw ak Senegal lepp ben la ak fenen gaay ñoo wara bay lolu ku jige kaw ñew nit ñu lay ak dila mara sa tat man duma maral kenn tatam man kuma gëmul gëmuma la